bu dee da nga yor entreprise di ngay faral di dégg ci lu bari ñu naan appel d'offre. Appel d'offre mooy lan? Am na ay organisation yoo xamante ne balaa ñuy mun a jënd dara il faut que ñu jaar ci li ñuy tuddee appel d'offre. lii tax ñu andi appel d'offre mooy dañu doon bañ nit ñi dem jënd loo xamante ne mun na am munoon nañ ko amee fu gën a yomb waaye tayal walla yàkkamti tax ba duñu gëstu li ñu war a gëstu pour mu wóor leen ne am nañ qualité bi gën ci prix bi nga xamante ne moo gën a yomb. kon léegi nan la appel d'offre di demee? salaamaaleykum, maa ngi tudd Amina Diagne di formatrice coach en entrepreneuriat di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. entreprise bu mag entreprise publique yi ñoom amuñu choix, il faut que ñu jaar ci processus boobu. li ñuy njëkk a def mooy xool lan mooy li nga xamante ne soxla nañ ko jënd walla soxla nañ ko jëfandikoo. bu ñu xasee ba xam ne war nañ, bu ma jëlee exemple peinture, bëgg nañ peinture seen bâtiment yi. su boobaa dañuy jël benn document boo xamante ne dañ ciy bind bëgg nañ peinture suñu bâtiment, qualité peinture bii lañ ci soxla, bâtiment bi étage nangam la, ba pare ki nga xamante ne moom lañ bëgg mu peinturel ñu bëgg nañ mu am expérience walla bëgg nañ mu am équipe boo xamante ne am na ñetti nit. exemple rek la. bu ñu xasee ba def loolu dañuy bind ci Soleil bi walla ci yeneen journal yi ne képp koo xamante ne am na compétence yi pour mun ñu peinturel dañuy bind heure bi ak sàngam ngir ñu mun la jox dossier boobu. foofu la appel d'offre di tàmbaliwee. léegi yow boo ubbiwee sa journal ci ngay gis ay appel d'offre yu bari ñu ne la ministère bi mu ngi wut ay plombier walla ministère bi mu ngi wut ay machine walla mu ngi wut ay cartouche. boo bëggee yow tontu appel d'offre boobu adresse bii ngay bind. léegi yow boo bindee adresse boobu dañ lay jox dossier appel d'offre bi. dossier appel d'offre boobu nag moo am détail yépp yi nga xamante ne soxla na ko boo bëggee tontu ci dossier boobu. léegi appel d'offre bi nii lay demee dañ lay wax détail yaa ngi nii, boo ci bëggee tontu am na ñaar li ñuy tuddee offre technique ak offre financière. offre technique bi foofu ngay waxee man kii laa doon, lii laa mën, sama équipe nii la mel, suñu expérience, am nañ quitus fiscal, suñuy këyit yépp mët nañu, ba pare peinture bi qualité bii lañ lay andil te am na noo xamante ne nii lañ ko nar a liggéeyee. léegi boo defee loolu ba pare nga def ko ci sa enveloppe nga tëj. beneen bi ci topp mooy li ñuy tuddee offre financière. offre financière bi nag mooy lii, di nga ne peinture bi ñuy jënd lii lay jar, ñun peintre yi suñu équipe bi nangam la ñuy doon te lii mooy li nga xamante ne moom la ñuy fayee ko par jour. liggéey bi jàpp nañ ne war nañ ko mun a def ci 1 mois walla ci 2 mois. boo defee loolu ba pare nga déposer ko. waaye da ngay seetlu bu baax a baax appel d'offre bu nekk bind nañ ci appel d'offre bi ban jour ak ban date nga ko war a déposer ak ban heure surtout. donc buñ la newee appel d'offre bi 20 mai 9h pile nga ko war a déposer, boo ñëwee 9h01 sax dañuy jàpp ne tardé nga, éliminer lañ la. kon su boobaa da ngay xool bu baax a baax mu leer la ne mën nga déposer heure bi ñu bind ci dossier bi. léegi organisation bi moom bu jotee ay offre yu bari, mun na jot ay 20 walla 30 offres, li muy njëkk a xool mooy offre technique yi rekk lay ubbi. bu ubbiwee offre technique yi seet ràññee bu baax seppi ñëpp ñi nga xamante ne am nañ point minimum yi pour mun a tontu appel d'offre boobu. léegi bu ñu jëlee ñoo ñëpp nga xamante ne bu dee 70 points la walla bu dee 90 points la jàll nañu étape boobu, ci la ñuy door a ubbi offre financière yi. léegi bu ñu ubbiwee offre financière yi ñaari mbir moo am ci appel d'offre bi, mën na am bind nañ ne képp ku jàll offre technique bi ki nga xamante ne moo gën a yombale moom la ñuy jël. kon su boobaa bu ñu ubbiwee offre financière yi kii nekk 1 million, kii nekk 700 000, kii nekk 500 000, du ñu xalaat, dañuy jël rekk ki nga xamante ne moo gën a yombale ne ko gañe nga marché bi. bu dee nag am na beneen processus boo xamante ne foofu dañuy xool ki nga xamante ne moo ëppale note ak ki nga xamante ne prix yi, su boobaa ñu xool dañuy jël ñaar yi boole ko xool su boobaa kan mooy ki nga xamante ne moo am meilleur rapport qualité ak prix te su boobaa kooku mooy gagné marché bi.
donc loolu mooy appel d'offre. léegi nag boo jógee ci fii li ma lay ñaax pour nga def mooy ngay nekk di xool journaux yi nga nekk di xool ana appel d'offre yi nga xamante ne war nga ko mun a tontu laajteel dossier yi amul fay ci yu bëri doo soxla fay pour mun a xool nag léegi lan moo ci nekk ak nan nga mun a préparer woo pour tontu yeneen appel d'offre ëllëg. lii lañ leen andiloon ci VSD Mina Pro di leen wax ba dimanche prochain pour prochain épisode yi.